billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyu jullit bi nga xam ne moom lañuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte gu rëy nag ci daje bi daje fii ak yéen. day mel ni sëñ Massamba Babou jot naa def ab introduction ci thème bi ñu war a waxtaane waaye jot naa nuyu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk suñu ginnaaw, ñenn ñi di suñuy bàyyi, ñenn ñi di suñuy nijaay, ñenn ñi di suñuy mag. kon day mel ni maa ngi jël sama nuyoo di ko teg ci loxol sëriñ Aliou Fall mu jottali ma ko sama kilifa yi ci ginnaaw. muy mel ni waxtaan wi nag dina diis ci ñun lool, waaye buñ ñu ko woyofalee rek mu woyof, ndax wax ci say kilifa, wax ci say kanami kilifa moom mënta yomb, ndax li ñuy wax amaana sax ñoo ñu koy gën a xam. waaye nag yaakaar nañ ne dina woyof ci ñun ndax dañ ci am ndigal. kon nag ñu fas yéene waxtaanee la diplomatie de Cheikh Ibrahima Fall. waaw muy mel ni thème bi nag dañ koo tëgg ci wolof ci baatu nasaraan, waaye baatu diplomatie day mel ni ñun ñëpp miin nañ ko, ndax am na luy naan passeport diplomatique. baat bi day jóge foofu, maanaam diplomatique mi ngi jóge ci diplomatie. te passeport diplomatique day mel ni ci réew mi du kum neex am ko. la waral mu jafe nag lay waxtaanee ngir ñi mën a xam lan moo tax Cheikh Ibrahima Fall ñu mën koo lëkkaleeg diplomatie. ndax ku ne xam na ne passeport diplomatique dañ koy jox diplomate bi nga xamante ne daa jàng ci l'école tubaab, am ci lijaasa yu kawe, waaye yemu ci lijaasa yooyu bu ko amee ba noppi day am ay fonction yoo xam ne da koy dox, te fonction yooyu day am rapport bu strict ak maanaam réew mi, maanaam day amal njëriñ réew mi. ba tax na moom dañ koy wóol ngir mën koo jox passeport boobu, ngir muy wax ci kàddu réew mi, ngir muy dox ay mission ci turu réew mi. kon loolu day firnde ne kon passeport diplomatique duñ ko jox n'importe qui. waaye baatu diplomatique mi ngi jógee ci diplomatie. diplomatie mooy pexe ak jéego yi ngay def ba maanaam nga mën a yombal lu jafe, loolooy diplomatie. ay pexe ak i jëfin ak i waxin ak i doxin ba lu jafe woon lool yomb lool ci sa jëfin yooyu ngay jëf. nga xamante ne sañ naa tudd benn baytu Cheikh Moussa Ka boo xamante ne day mën a introduire sama waxtaan, muy fi mu naan ci marsetu Cheikh Ibrahima Fall la dare Ndar ba Dakar jàll yoonu ginnaaw saxaar, mbër mu fi rëy bañ naa Dakar Cheikh da ngay laaji pexe. donc way woowu mën nañ cee dégg bu bari, ndax day am déggu baatin ak déggu saayir, waaye ñun déggu baatin bi duñ ci am xam-xam, déggu saayir lay ñëw. muy la dale Ndar ba Dakar jàll ginnaaw yoonu saxaar, ndax Ndar ak Ndakaaru ku ne xam na ni ci jamono yi nga xam ne ñu ngi ñuy coloniser, Ndar moo nekkoon capitale de l'AOF, Afrique occidentale française. yéen ñi jàng xam ngeen loolu. kon Ndar jamono jooju moo nekkoon capitalu Afrique laa lay wax nii, ci maanaam sowu jant Afrique. du woon capitalu Sénégal, mais Afrique ci yëpp Ndar moo doon seen capital. xam ne gouverneur général bi doonul gouverneur maanaam Ndar rek ak Dakar ak Sénégal rek, waaye gouverneur général bu AOF la woon. kon loolu day mat a fàttali. waaye Cheikh Moussa Ka dane diggante Ndar googu ak Ndakaaru, waaye yemu ca da cee dolli Thiès yoonu ginnaaw saxaar. nee na mbër mu fi rëy bañ na kaar rek Cheikh Ibrahima ngay laaj pexe. pexe yooyu nag mooy Cheikh Ibrahima Fall pexe yam amoon bu mën a fexe ba Sëñ Tuubaa dellu si ci gawam ñëw fii. ndax pexe yooyu ku ne xam na ne li ñuy wax waxuñu ko, du suñu waxi bopp, waxi Cheikh Mouhamadul Bachir la, ndax mi ngi koy tudd ci Minanul Baaxil Xadim. ci Minanul Baaxil Xadim Cheikh Mouhamadul Bachir mooy xamle ne bokk na ci li yombal ñëwug sëriñ bi mooy ci guddi yi ak ci bëccëg yi Cheikh Ibrahima Fall mësta tay di jokkalante ak ay leer ak i kàddu ci digganteem ak gouverneur ngir maanaam sëriñam boobu di Cheikh Ahmadou Bamba mën a dellu si géej gi. muy mel ni kon loolu Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke wax
dafa doon loo xamante ne dafa am ay firnde ndax am na ay correspondance mooy ay lettres yoo xamante ne ku dem ci archive nationale léegi sax mi ngi ci livre téere yi nga xam ne gëstukat yi mi ngi mel ni téere bi sëñ Doudou Mané bi muy wax ci jaar-jaaru Cheikh Ibrahima Fall indi na ci lettre bi Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi jégalu bu baax waaye ab yar bu baax la ci Baye Fall rawatina koo xamante ni dañ lay tudd nga am lenn looy dox naan danga nuru Baye Fall kii wax nii ay yitteem la bàyyi yëpp ñëw fii di wax ak yéen di jëm maam si Baye Fall ñi fi nekk tey tuddoo Baye Fall Mbàkke yaa ngi ñu toog sëñ Mamour mu sëñ Afia mu sëñ Fall mi ngi ni toog ni cell di déglu lii te mooy kilifay ñenn bu dee mooy kilifa jotaay bi sax laay wax ñëpp mooy seen kilifa ndax ñii sant Fall sax sëñ Mamour seen kilifa kon nañ teewlu si Ahmadou li muy wax mu wax ko bu noppee ñu jox sëñ maam Cheikh Fall li mu bëgg a jottali mu jottali ko bu ko defee yéen ngeen cant ba fajar ba la ñu maa ngi déglu bu baax a baax nag barke maam Cheikh. waaw jërëjëf la Djily muy mel ni kon ñoo ngi doon wax ci diplomatie Cheikh Ibrahima Fall. waaw muy mel ni kon diplomatie boobu nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Bassirou da koy firndeel di ko dëggal ci Minanul Baaqil Xadiim waaye nag archive nationale comme ni ma ko waxee rek bu ngeen dafa demee di nga fa fekk ay lettres yoo xamante ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind ngir di soññ tubaab bi ak di ko xamal yittee Serigne Touba di ko xamal ne Serigne Touba bi nga xam ne moom ngeen teg loxo de yi da ngeen koo xamul waaye moom du kuy feexal jihaad ndax ku ne xam na ne Serigne Touba dañ koo jiñoon ne dafa fa doon def résistance boo xam ne ay ngànnaay la bëggoon a waajal ngir songu tubaab bi ni ko la Joor doon defee ak Maba Jaxu Ba waaye Cheikh Ibrahima Fall ci xelam mu rafet ak xelam mu sell loolu nga xam ne yaakaar naa ump nañu bari nag ndax ñu bari Cheikh Ibrahima Fall bu ñu koy waxtaanee dañuy waxtaanee Cheikh Ibrahima Fall mu féete woon ci Mbàkke Kajoor ci daara ja mbaa kat Cheikh Ibrahima Fall ma nga xam ne mi ngi jógee njare wàqi jëm ndànd di wëri Serigne Touba nga xamante ne booba xaal dikkal na ko xaal wu rëy boo xam ne mi nga tàmbalee ca njare wàqi ndax ñi ngi ñuy xamal ne Cheikh Ibrahima Fall ba muy am fukki at ak juróom-ñaar ci njare wàqi yaakaar naa loolu du ay at yu bëri ba muy am fukki at ak juróom-ñaar ci njare wàqi la daan am xaal bu koy dikkal boo xamante ne nee nañ njare am na juróom-ñaari daqaar yu fa ne yoo xamante ne Cheikh Ibrahima juróom-ñaari daqaar yi bu ci ne rek def na ci ay ayubis yoo xamante ne da ci doon def loolu ñu naan listixaar ci juuy gu ne mu listixaar ci ndax boobu xam na ne am na ku ko moom li sëñ Moussa Ka wax boobu Cheikh Ibrahima yëgoon na ko lu yàgg li sëñ Moussa Ka naan mës nañ xibaar ak njëbaloon bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe Cheikh Ibrahima Fall moo ngi doon raas suñ Bamba moom ca Mbàkke ca foofu ci Njarewaat nee nañ daqaar gu ne rek def na fa ay ayubis waaye boobu xamul woon turu sëñ Bamba gi waaye xamoon na ne sëñ Bamba ak leer la boo xamante ne mi ngi koy jox ni daqaar yi nga xamante ne booba Njarewaat ku ne xamoon na ne daqaar yooyu ay daqaar yu mystique la maanaam yu bàddina mu ngi doon jot ne maanaam amaana mu gis fa leer sëñ Touba kon Cheikh Ibrahima ak wëram sëñ Touba doonoon na lu wëru yàgg sax lu ko jiitu ndax bi mu koy retrouvé foofu ci Mbàkke Kajoor boobu mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñett sëñ bi am fanweeri at ak benn ñi magantee 3 ans kon écart boobu ma leen di wax ci Njarewaat ak bi mu koy gis ci Mbàkke Kajoor kon sore na lool waaye loolu thème bi mooy diplomatie ba tey nga xamante ne kon sëñ Touba ñëw ngi li muy rëy Cheikh Ibrahima Fall da cee joué rôle bu rëy bi mag ñi jàng kaamil ak a ñaan ak a wér ngir ñaan sëriñ bi ñëw boobu Cheikh Ibrahima Fall mi ngi def ay pexeem moom ay pexeem diplomatique di jaxasoo gouverneur di ko bind ay correspondant yoo xam ne ku ko liir dina xam ne kii ku amul yitte la ku amul xel mu ñaw la
ndax Cheikh Ibra Fall ku organisé wu la woon Cheikh Ibra Fall ku organisé wu la woon doonoon na jëmm joo xamante ne dafa amoon secrétaire nii nga xam ne noonu la ko gouvernement yi amee amoon interprète lépp lu mu yittewoon loo xamante ne dafa laaj xam-xam boo xamante ne amaana sax xam na lépp waaye xam gi ci saayir daa am ku koy man ci njabootam da koy jox kooke ndax ku ne xam na ne yóbbu na ñett ci doomi boppam yóbbu leen école tubaab waaye jublu ci lenn jublu ci ñi xam baati tubaab yi da cey jubloo maanaam liggéey sëñ tubaab ndax xam ne ne kat bés dana ñëw sëñ tubaab soxla ku war a làkk tubaab te moom faaw mu génn ci njabootam ndax ñett ci doom jànge nañ fii ci Ndar ci école des fils de Cheikh kon kooku ku bàyyi woon xel àdduna la kon loolu ñi ciy jànge ne maanaam àdduna gi ñu ne ay xaal lañ néew fi ndax dañ fay dëkk ci nit te nit ñooñu ku ci nekk daa am cër boo war a jëflante ak moom Cheikh Ibra Fall xeebutoon tubaab bi Cheikh Ibra Fall xeebutoon tubaab bi ndax xam ne ne tubaab gi li muy ñàkk solo am na njariñ gu ne ci moom goo xam ne mën na cee jariñu moom Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall bu xeeboon tubaab bi du jëflante ak moom ci dal ak yar ak teggin ba mën a am loolu mu am ci tubaab bi ba sëñ Basiru Mbàkke di ko bind ci mu nanu bu baaxil Xadim nga xam ne loolu lenn la rek ci maanaam exemple yi ma mën a joxe ci diplomatie Cheikh Ibrahima Fall mooy ay pexe yoo xam ne xam-xam moo koy lal ak xel mu sell ak yiw ak yar ak i teggin ba am li nga bëgg kon loolu ñun Baye Fall yi war nañ koo mën a jàng bu baax ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moom lañ xamee woon ay xaal yu mu toppee woon sëñ Tuubaa ak yar ak teggin ak jëfe ndigal waaye borom yi pexe la woon borom xel la woon mu rëy ndax fii kenn ci ñun rek bu bëggoon a gis meeru Mbàkke bi mën na koo jafe kon waxaale mu ministre waxaale mu président waaye Cheikh Ibrahima Fall gouverneur la doon toogal di waxtaan ak moom te gouverneur bi da ko doon nam gouverneur général ci boppam Cheikh Ibrahima Fall moom la daan toogal moom la daan jaxasool ba gouverneur di ko nam ndax loolu mi ngi xewe Ndar am na ci benn xista bu siiw boo xamante ne Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne moom mi ngi sëñ Touba yeewi na ko jële ko mu jógee Mbàkke Kajoor demi Ndar bi mu demee Ndar nga xamante ne Cheikh Ibrahima Fall bokk mbooloo mi ko njëkk a topp muy mbooloo mu riir fu ne di ko wut si Ndar la xewe nettali nañ ci nettali yu bari yoo xam ne benn sikku ci lépp a wér ba ci doxantu yooyu mu daan doxantu ci waxtu tàkkusaan ànd ak fere yi nga xamante ne nee nañ dañuy aligné wu ci yar ak teggin loolu rek dañuy dikkaat ci yar ak teggin ni amee solo ndax yoonu Baye Fall yoon wu mës a organisé la kilifaay jiitu surga yi topp ci ginnaaw waaye benn surga mës ta jiitu kilifaam ci yoonu Baye Fall nit ki nag li nga xam ne ci nga ne da nga koy xam ba noppi ndax yàlla ci boppam mi ñu sàkk daf ne da ngeen may xam ba noppi doon maa jaamu kon yoonu Baye Fall kenn du ci doxee sañ-sañu sa sañ-sañu bopp xam-xam nga ci doxee xam-xam gi mooy nga sàkku lan la Cheikh Ibrahima Fall nekkee woon mbaa sax ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne day Cheikh Ibrahima Fall bu wér ana nan lay doxee nga xam ko jiim koo doxee nga xam ne kon Ndar Cheikh Ibrahima Fall tàkkusaan wu jot dafa daan doxantoo ànd ak fere yi nga xam ne day jiitu ndax suñ borom ndax Cheikh Ibrahima Fall nee nañ ku amoon taxawaay la ñii nee nañ 2 mètres waaye duñ ko weddi ba tey waaye daal liñ ci mën a xam mooy Cheikh Ibrahima Fall ku amoon taxawaay la li koy firndeel mooy képp ku taxaw moom da lay fi photo bi rek da koy firndeel photo bi nga xam ne moom lañ ko xamee Cheikh Ibrahima Fall day mel ni daa am fu mu yéeg fekk yéegul fenn ñoom ñëpp ci benn suuf lañ taxaw waaye moo tiim ñëpp nee nañ Ndar noonu la fa demee woon nee na bu daan doxantu nag da ngay gis soxna soo xamante ne day nduggi marché jël dépasse bi nga xam ne moom la ko borom këram jox daal di riidi wuti Cheikh Ibrahima Fall jox ko te du xam lan ma ko waral da ngay gis nitu yàlla bu yor kurusam di wéedu Cheikh Ibrahima Fall romb ko mu sànni kurusam di jooy ndax mbëggeel gu mu amoon Cheikh Ibrahima Fall li ci gën a yéeme mooy tubaab yi ci boppam dañ daan yéeg seen kaw balcon di ko seetaan ndax cofeel bu ñu daan am ci moom cofeel gi nag li koy sabab bari na ndax ka sànni kurusam di jooy du taaruk saayir see ko neex waaye leeruk Cheikh Ibrahima Fall moo koy jooyloo waaye tubaab yi nga xam ne mënuñoo gis leer colinuk Cheikh Ibrahima Fall gi ak taar gi ak bëgg lu baaxam moom moo taxoon ñu koy apprécier ndax tubaab nature da koo neex
donc kon koo koy Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne ñu bari dañ koy umpale. Cheikh Ibra Fall ay sagaram mi nga yemoon Mbàkke Kajoor yendoo liggéey fanaane rot gaane yi nelaw banaan xuréet ba luy gën a ne xurxuréet loolu lépp Mbàkke Kajoor la woon. waaye ba mu ñëwee ca Ndar nga xam ne booba dafa tegoon ay boutique teratang ak i daaray tarbiya yor mag ñi di leen jàngal ñii mu leen di yar ñii mu leen di formé booba Cheikh Ibra Fall du woon Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom nañuy waxtaanee jàpp ne nit ku daan daanu la yoree xaal ak a soli sagar ak a yalwaan. looloo ko mayoon nag mu mënoon a toog ak gouverneur général ndax kenn du dem ci Macky Sall di soli sagar loolu xel da ko nangu. waaye bi nga xamante ne Cheikh Ibra Fall ñëw na foofu ci Ndar dafa fekki nawleem ay nawleem nag su ma ko waxee mooy ay ñoo xam ne dañu leen di tudd ay ngir ay ñoo xam ne dañu leen di tudd diine ku mel ni maam As Camara bari na ñu ci mën a tudd ñoo xam ne ay kilifa lañ. waaye ba Cheikh Ibra Fall ñëwee day mel ni ñooñ seen code day wàññeeku gisatuñ seen bopp ndax taalibe yi dañoo riir wuti Cheikh Ibra Fall. waaye du ñooñu rek am na ci ñeneen ñoo xamante ne fiiraange gu ñu amoon ci diggante moom Cheikh Ibra Fall ci siiw gi mu siiwoon ak turam fa mu yeggoon ak bëgg bi ko ñëpp bëggoon looloo waral ñu def coalition dem boole ko gouverneur. waaye nettali nañ ma kat ne li gën a tax sax Cheikh Ibra Fall ñu toxal ko yóbbu ko boppi jaaro mooy bés ci doxantu yooyu mu doon doxantu dafa mës a siggi daal di am loxo bu ab tubaab boo xam ne da ko doon xool mu tàllal ko loxo tubaab bi daan suuf daal di wàcc liggéey te kenn xamul lu ko rey. nettali nañ loolu ba loolu amee nag daa dëggal li nga xamante ne moom lañ doon wax ci deram naan ba mu fi ñëwee ba léegi mel na ni daa jaxase réew mi te loolu lépp fiiraange ko taxoon boole yooyu ñu ko doon boole gouverneur nag tax gouverneur ci bëgg li muy bëgg Cheikh Ibra ak li muy xaritoog moom dafa bind ab correspondance daal di koy tuxal ci suuf su yaatu bu ñu naan bopp jaara looloo tax Cheikh Ibra Fall jógee foofu dem bopp jaara loolooy raison waaye Cheikh Ibra Fall ci déggam ak ci bëgg lu baaxam ak ci xel mu rafetam ndax bu doon keneen mënoon na cee mer waaye baatu jaara gi nga xam ne dégg na ko ci tur bi moom def na ko ak mbégte mu daal ne day mel ni ñaanam ab liggéey mi ngi door a sotti ndax kuy liggéey doomi jaara ab tubaab bu xokk cur daal lay sancal dëkk bu tudd bopp jaara loolu naan bu nangu mënu ko weesu mu daal di tuux bopp jaara nee na nag gouverneur boobu nga xamante moom la ñuy wax le général Cappo suñ borom natt ko moom gouverneur bi soxnaam am tawat soo xamante ne doom da koo jafe mënta am doom waaye comme ni ma ko waxoon sànq Cheikh Ibra Fall ba muy nekk bopp jaara dara bàyyi ko fa lu dul liggéey xitma gi ndax nañ xam ne Cheikh Ibra Fall ginnaaw tudd yàlla bi nga xamante ne moom la sëñ Bachir wax ne musu tàggatoo moom Cheikh Modou Bachir nee na Cheikh Ibra Fall musu ta tàggoog tudd yàlla nee na ku fugloo noonu ci suñu borom nee na musu koo gis nee na Cheikh Ibra Fall saam su ne day fuglu ci suñu borom day dëgmal yàlla te nee na njort na ne nooyeem bu ne bu wàccee ak buy yéeg mi ngi tudd suñu borom sëñ Mouhamadou Bachir Mbacke mi wax loolu ci Cheikh Ibra Fall kon ñi xam ne Baye Fall yi ñu war a fonk turu yàlla la ndax suñu maam Cheikh Ibra Fall noonu la ci meloon te loolu du samay wax Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke la waaye yemut ci tudd yàlla yemu ci da cee boole liggéey gànjool ba mu fa nekk dafa doon bay ay produits divers maanaam ay gàncax yu wute bokk na ci gàncax yi benn boo xamante ne jabaru soxna Scarpo di gouverneur da ko daan jëfandikoo di yëg ak wér gu yaram ci yaramam maanaam tawat gu newoon ci yaramam mu ciy wér ak wér waaye yemu ci mu ne comme kat fruit bii légume bii mi ngi jógee ci tool yi Cheikh Ibrahima Fall te xaw ma la ban xeetu gàncax la danaa dem ba ci moom te su ma demee ci moom danaa ko jàmbat sama tawat ci la gouverneur solee dàllam lu jafe la nag lu toll ni gouverneur li tax gouverneur am solo ci jamono jooju mooy daa jiitu daa ëpp darajay président ndax président day tënku ci réew te AOF Afrique occidentale française maanaam dafa tënk ay réew gouverneur boobu moo solee dàllam di seeti Cheikh Ibra Fall ci gànjool ba mu ko fekkee boppi jaara moom sax daa amoon tiitaange ak njàqare ndax njàppaaroon na ne comme moom moo fexe ba tuxal Cheikh Ibra Fall jàpp ne Cheikh Ibra Fall dana ko jàppal ab mer ba du ko recevoir
waaye nee nañ bi ko maam Cheikh Séné da ko woo da ko baatu tubaab la ko wooyee ne ko bismillah ak si mu egsi tubaab bi daal di koy jàmbat ak tawatam bi mu ginnaaw ba mu ko xamalee kat léegi bi mu doon jëfandikoo maanaam wér-gu-yaram bi mu dolli ko ci wér-gu-yaramam mu xamal ko ne kat soxnaas boppam dafa am jafe-jafe am doom ndax Séné lu yàgg mënta am doom te man kat am naa rafet jot ne boo ma ñaanalee dana mën a am doom. ba nga xamante ne nag Cheikh Ibra Fall ñaanal na ko ci mbaaxu yàlla tubaab bi teguñ ci lu yàgg mu am doom moom it mu am tawfeex gëm ne ñaanu Cheikh Ibra Fall la tubaab boobu moom tey jii moo mujj tuddee doomam jooju Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko Cheikh Ibrahima Fall Cargo li koy firndeel mooy boo demee Ndar mën nañ laa wan bàmmeelu si boobu moom bàmmeelam te fañ naan càkkajaay bàmmeelu càkkajaay ku fa dem da nga gis bàmmeelu kooku ñaan Cargo Cheikh Ibrahima Fall Cargo di tubaab boo xam ko cul di doomi gouverneur kon loolu la ko may Cheikh Ibrahima Fall mooy diplomatie bii nga xam ne moom laay wax diplomatie nag doon na lu ràpp ci jamono ji nga xam ne moom lañ ne ndax taalibe yaakaar nañ ne yoonu Baye Fall yoonu sañ-sañ la da ngay takk say nombay baat yu bari baa nga takk say kurusu njalamaan yu bari baa nga takk say pëlëg xaw ma nu koy wooyee say pëlëg ci tànk fekk loolu lépp Cheikh Ibrahima Fall du woon melokaanam Cheikh Ibrahima Fall boo ko doon misaal ci melokaanam man de fekkewuma ko waaye nataalam rek daf maa doy firnde ndax nataal bi yére boobu ma nga njaareem te ku ko fekk foofu njaareem boo ko xoolee da nga naan Cheikh Ibrahima Fall kii moo ci gën a bëgg lu baax fuuf ndax tissu bi palmaan la jot na lool rafet na diis na mu boole ceeg dàll yoo xamante ba jamono ji ku ko soloon kenn du la reetaan dañ naan la foo jëlee dàll yi kon kooku ku fonkoon boppam la ku bëggoon boppam la te gisuñu ci nataal bi benn melokaan boo xamante ne day niroog yenn ci melokaan yi ñuy gis jamono ji nii kon day mel ni lu ci bari folklore la te li ci gën a doy waar mooy folklore boobu day dox suñu digganteeg nit ñi nga xamante ne ay nit suñu nawle la ndax yenn saa yi nga gis Baye Fall boo xamante ne day mel melokaan boo xamante ne ñëm dëkkal dañ koy ragal te koo ragal ku ne doo jëflante ak moom muy mel ni koo ragal ku ne doo jëflante ak moom kon may wax ni diplomatie bokk na ci nit ki di fexee bëgg boppam nit ki di fexee bëgg boppam nit ki day fexee bëgg boppam ndax yàlla ci boppam moo njëkk bëgg lu taaru suñu borom ci boppam moo njëkk bëgg lu taaru kon loolu day doon loo xamante ne lu mat a royee Cheikh Ibrahima Fall la waaye li tax ba tey roy gi di bañ a mën a nekk rek mooy li wax sànq mooy nit ki la nga ne loo mën a ne rek da nga koy fexee gëstu loo mën a ne rek da nga koy fexee gëstu ndax Cheikh Ibrahima Fall ku gëstu ba xam ko maanaam sa doxin deesu ci maanaam bañ a gis yar deesu ci bañ a gis teggin ndax sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar mi nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima Fall joxoon dundam gi yëpp keroog ba mu bindee xasida boobu ñu naan nax jul xale ay la xaaj ku ne xam na ne daawoo mag yi ba ñëw fekk Cheikh Ibrahima ngi nële di dox di ñëw muy leen téere bii de ma nga nee waaye mi ngi nii te ku ne gis na li nekk ci ndaw ji kon bu melokaan bu ngeen gis ci ndaw ji ba koy yéem rek na leen ngi ci maam Cheikh Fall kon Cheikh Ibrahima Fall doxewul woon ak sañ-sañ te sañ-sañ yi léegi mooy naa def la ma neex naa toog ci baas fekk ñëpp toog yaru yiw may def jëfin yoo xamante ne dañ la ciy xeeb rek yaa ko dut xam te nit ku baax ku ne war naa fexe ba ñu bañ koo xeeb ndax yàlla mi la sàkk xeebu la kon segam yàlla xeebu la war ngaa fexe ba yow it nga bañ a def lu ñu la xeebee ndax ab Baye Fall kat du xeebe nit lañ koy xeebe moo koy def waaye ab Baye Fall du xeebe kon yar ak teggin mooy li nga xamante ne mooy fondement yoonu Baye Fall ndax kat Baye Fall yi kenn ëpp leen fit kenn ëpp leen doole liggéey yi ñuy sas wane na ko waaye ndax gis ngeen Baye Fall bu ne ci manifestation amut te moo ne Baye Fall bu ne rek am na lu ko naqari ci xolam waaye du ko fësal bu koy fësal ci làmmiñam lay yam waaye comme amu ci ndigal du ko jëfee te bu ci amoon ndigal kon ñii danañuy bàyyi manifestation yi ndax Baye Fall boobu manifesté moom yaakaar naa ne moom
loolu mooy àdduna bu tukki. kon muy mel ni liñ bëggoon liñ yéene woon a wax xaw naa bari lool waaye programme bi daa yaatu te guddi gaa ngi sori liñ bëggoon a waxtaanee ci diplomatie Cheikh Ibrahima Fall xajut ci jotaay bi waaye day mel ni liñ ci jot a wax rek muy kus néew yaakaar nañ ne kat bu jariñu benn dana jariñ ñaar muy mel ni loolu mooy li nga xamante ne moom lañ waajaloon ngir dégtal ko bokk taalibe yi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ci doon teewal. kon muy mel ni lépp loo xam ne dëgg na ci wax ji rek mbaa juba dina ci sunu matadi képp la waaye sunu yéene moo doon lépp jub. ñu ngi tuubal mboolem kilifa yu fi toog di jaajëfal mboolem mbokki taalibe yi di ziar suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëñ Mamor di sant Mbàkke di kilifa jotaay bi di ko tàllal suñu loxo di ko wax nañu ñaanal di jaajëfal mboolem suñu kilifa yi sant Fall yi fi nekk bàyyi ñu kenn.